siyaare ci moom li sëñ Modou Bara wax léegi rek fii ak ëttam te yore bi rafet na loolu itam ci yëg gi faale gi safoo gi ngir xam ne fii ak njabootam si mu dox ko jëf ko wax ko na moo waral ñu toog itam di ko wax waaye bu amutoon dañuy féete woo siyaare rek waaye wax duñ ci xel kon ñoom lañ yóbbante sëñ Moustapha nee na ñu ngi yóbbante nuyoo ak siyaare ak ñaan ci moom day sàkku ñaan mi tamit nag di nuyoo daayira bi ñu di ko nuyu Cheikh Mouhamadou Moustapha mu ngi toog mën naa wax ne man ci kàddu daayira bi sax laa war a wax ndax sëñ Modou Bara li mu wax amul dara loo xam ne man sax ko cee teg bu dee ci ndigal mu ne su ko cee teg bu dee ci dénkaane mu ne su ko cee teg bu dee ci xub mu ne su ko cee teg fànn bu mu mën a doon rek mënoo cee teg dara te loolu lañ séentu itam moom lañ gis kon sëñ bi waa daayira bi ñoo ngi àndandoo dina nuyu góor ak jigéen mag ak ndaw di la siyaare te di la sant yow ak sa njaboot gii toog ñii di say rek ñii di say doom ñii di say jarbaat ñoom ñëpp ñu ngi ni toog war la ñëpp ñuy tudd kenn te ku fi teewul itam sam xale ngi fi ndax xam nga ni lii yow lañ koy defal ku fi teewul sam xale ngi fi wala say taalibe ngi fi wala sa doom a ngi fi wala sa jarbaat a ngi fi wala sa jigéen a ngi fi kon la ma waxoon ba ci démb ca kër sëñ Moustapha asta lay rek ca dëj ba dama laa waxoon ne la jikko ji nga yor kuy njiit te yor ko ñi nekk sa ginnaaw dinañ la ndax gannaaw yow dangaa moom lépp waxtu wu ne nga taaw ca ginnaaw ni moom ma dara lu ngeen def am naa ci ëtt yi nga koy fekk bëri ëtt yi ëpp ku moom da nga jëf ju wane ne yaa moom waaye yow boo ko jëfee jëf lay doon yoo xam ne du jëm ci mbooloo ma lay doon waaye du nekk ay waxi maatoon nii dafa am jenn kilifa diine bu mag daf daan wax ne luñ la jox nga ni maa yeyoo lii ubbi ab dënn nee na loolu du war a dara kilifa loo ko jox da koy delloo boo ko delloo suñu borom bu koy delloo si da koy ful boo ko delloowaatee bu koy delloo si da koy ful kon daayira bii nga xam ne Cheikh Sidi Mokhtar suñu waajur wa moo joxe woon ndigal ci bis bii ñu di ko def fa mu ko royee fu rëy la ndax mi ngi ko royee ci Serigne Touba mi wax ni bisu 18 safar bu ñëwatee damaa bëgg ngeen ñëw santale ma yàlla Cheikh Sidi Mokhtar nag moom bu bis boobu ñëwee daf doon ànd ak moom santale ko yàlla ba noppi nag bu weeru gàmmu teroo itam ba bis bii ñëw mu ànd ak njabootu Serigne Bara gi yépp àndandoo taxaw ci gannaawam santale ko sëñ Bara kon lii mën nañu wax ne fa mu jóge fu sore sore te nanguloon na leen di ci jëf di ci wax noonu nga leen ko nangul itam la ma la waxoon bëri na dem rek laa ne sëñ Modou Bara mii daanaka doom léegi doyoon na ci jotaay bi sëñ Jiili mi doyoon na ci keneen ak keneen sëñ Cheikh Mbale mboolem sa jarbaat yii ku ci nekk doyoon sa doom yii ku ci nekk doyoon nga ci gis bi te ak man indiwu la fi ak man taxul nga toog waaye yëg boo yëg mbooloo nii ba luñ nekk fekk sa bakkan daan nooyi nga nekk jàng ñoom moo la tax a toog fii nga toog kon daayira baa ngi lay nuyu góor jigéen mag ak ndaw àndandoo di la siyaare di la sant di la ñaanal nga yàgg fi te am wér yàgg leen jox ndigal ñu yàgg koo jëfe di nuyu itam njabootu sëñ Abdul Karim bi nga xam ne sëriñ bi ñoom lañu moomale woon bis bi tey ndax luy lëkkale rek la daayira bi def ndax buñ nee ngi def sant sëñ Bara ñu ni tuddee nañ ko sëñ Modou Bara at ma ñëw ñu ni tuddee nañ ko sëñ Abdou Aziz at ma ñëwaat ñu ni tuddee nañ ko sëñ Abdul Karim bu déwee ne insha allah sëñ Abdoulaye lay doon waaw insha allah buñ ko fekkee moom lay doon ñu ñaan ñëpp fekk ko kon loolu daf lay won ne Cheikh Sidi Mokhtar la mu waxoon ni bu ngeen doon dajale ay milliards di ma ko yëg te seen xol yi àndul seen jëmm yi àndul moo bañ maa defal dara ñoom ñaar laa yam ay milliards bu ngeen doon teg sama kanam te àndu leen moo bañ maa defal dara laa yam bu ngeen àndee nag mel na ni jox ngeen ma àdduna ak li ci biiram kon loolu mooy jotaay bi tey
te ñi nga xam ne ñoom la nekk ci seen loxo ñu téye ku téye gu mat sëkk ànd ceeb bu woyof tooy nangu cee jëf nangu cee dox nangu cee wax fu mu yëggul rek day dogal suñu borom waaye seen yéene moom mooy ku lu baax di yegg daayira bi yegg loolu mooy seen doxin mooy doxinu góor ñi mooy doxinu jigéen ñi ndax léegi nii dama la ne addiyee góor ñaa ngi nii waaye addiyee jigéen ñaa ngi nii te terewul nag lu ñuy def dañ koy ànd ak ñoom kon sëriñ bi daayira bi seenu cant loolu maa ko dugal ci sa biir kàddu ndax man du ma xam ba xam yow laay waxal wala ñoom laay waxal fu ma ci féete fi ne daanaka du ma ko mën a xam bu ma waxee fii ba mu yàgg ma dem fee rek kon soxna Waalo sëriñ baa ngi lay nuyu bu baax yow ak maire yi nga àndal yëpp dégg ñuy lim ndax sëñ Tuubaa tax ngeen def sëñ Baara tax ngeen di ko def te itam réccu amu ci kon dégg ñuy lim li ci sëñ Mourou Baara wax doy bu sëkk daanaka mbirutoo ñu di jaaral waane comme sëriñ baa ngi teew fokk nu jaarat seeni jëf ci kër gii kenn ku nekk teg na ci bëtam lu ko ne tuuti tuuti ci kër gii xam na leen te ci jëf la leen xam waaye xamu leen ci mbedd bi te kat dañ ne àll mut ko nawee matt ñu ne ah kay àll bi waroon a am matt te amul fa nga bokk am nañu bokk feneen am yeneen fii te li ngay def defuñu ko moo tax ñu war sëñ bi ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm yàgg yéen jigéen ñi ñëpp nag ak jigéenam yi toog yéen ñëpp bàyyi ci kenn njaboot sëñ Abdou Karim it mu ngi leen di sant bu baax sëñ Cheikh Bara Karim léegi la fi jóge xam naa coona moo tax mu dellu waaye ñëw na ak it mënu cee bañ a ñëw waaye ñëw na ba ca baas bi ne dafay bàyyi sëñ Xaadim ak taalibe ak daayira bi ñoom alsaan ñoom ñu yeggale li ci des lépp moom nag daayira bi ak man ak keneen lu mu doon lu ne ñu di ko defal dañ koy fay waaye lébaluñ ko moom sëñ Cheikh Bara Karim moom dañ koy fay waaye lébaluñ ko ndax li tax dañ koy fay lébaluñ ko jàkka jii képp yow sëriñ bi nga wóolu ko teg ko ci loxoom ñi nga xam dañoo génn àdduna nga wóolu ko teg ko ci loxoom ak leneen ak leneen te tukkiwul demul dikkul dara nekk ci ndigal loolu fas yéene du respect benn yoon kon maa keneen ak ku mën a doon amee nañ ko dugal dañ koy fay waaye léwuñu te waxuñu loo xam ne dañ koo dégg wala naan li ñu wax fii la du fekk man damaa wax ni dootuma naan bàyyi diw nee na maam diw nangam man li ma fekkee mu néew mu bëri risque boo xam ne lu ma ci bëgg a wax mën naa ko te wax te du ma nekk tey wax jàmm loolu nag dama ci sant yàlla kon sëriñ bi nee na ngeen santal ko sëriñ Cheikh Bara Karim cant boo xam ne amul fu mu tàmbalee amul fu mu yem santal koo njaboot bi gépp itam ndax bis bii taxawaay bi mu jàmm dara ak dara jaal bi mu ko dara jaam loolu mooy li ko war ndax yëfama te ñoom ñii ku ko tudde xam nañ yëfama comme ni ma ko waxee léegi jokkale bëgg kër gi benn booloo ànd moo tax daayira yëpp ñu boole leen ñu nekk benn bi leen boolee ñu nekk benn at mu jot ñu jël kenn ci ñi moom daayira yi tudde ko bis ak sa Abdou Aziz Diop wax na ko léegi man mënoon naa leen jox tur yoo xam ne bu ngeen leen ko tuddee léegi millions yi daw fi waaye millions yooyu kat am na millions yoo xam ne ñamu mbaam la nga xam ne ñamu mbaam la ñuy sotti ca gamis ga dañuy sotti ca mbalit ma moom la yéen nag xam ngeen loolu moo waral ngeen jël bis bii xoolu leen ci luñ leen jox lu may xool ci honneur delloo ko seen borom xam ne ñoom ñoo ko moom ndax jokkale képp lay jur kon sëriñ baa ngi leen di sant bu baax mu ngi leen di gërëm itam sëriñ Modou Bara sëriñ baa ngi lay sant mu ngi lay gërëm wax nga lu bari ci man wax nga lu bari ci sëriñ bi wax nga ci wajur yi waaye gis nga li ngay wax ci yow la nekk kenn du may loo amul de loo yéenee may nit doo ko may loo amul li nga yor rek nga mën a may te itam am na wax joo xam ni tey ku koy wax ku koy seere ci sa nawle ku dégg ko ci suba ngoon du benn du ñaar te mbooloo toog du ma wax ne yow iñaanoo dama naan iññeñeti woo am na ñoo xam dañoo iññeñeti maanaam dañoo fekk fa ñaan yem ñu tàmbalee ko loolu mooy iññeñeti
waaw kenn ku nekk xam nañ loolu yow déglu leen ndax mboolem lu baax li ngay wax di ko seere te gis ko te teg ko ci xam-xam wax nga ko du benn du ñaar du ñett du ñeent kon sëriñ bi nee na taxawaay bi gis na ko jàpp na ko xam na ko te mi ngi lay sant tam ndax fu ñee dañ laa soxla doon guddi la doon naaj na doon da ngay jóg dikk léegi nga def doo ko def te di ko def ci taalibe kon sëriñ baa ngi lay sant bu baax mu ngi lay gërëm itam sëriñ sii di ci lu mel nii la dem moo waral mu wuute jotaay bii démb la ma jox li mu may jox dama joxal ma ko waa daayira bi comme man lee may dem moo lu sëñ Moustapha nekk ñooyam ak lii dalaa ca dem yéen ngeen nekk ci nii loolu itam ñu dee seere jëfam ci daayira bii am taxawaay te di ko sant bu baax itam ci suuf suuf di sant mboolem mbokki taalibe bi ak daayira yi nga xam ne dañoo dëkk feneen te dikk ngir bés bii ak mbootaay yi nga xam ne dañoo dëkk feneen te dikk ngir bés bii lu mel ni mat la bul foo sëy nekk waa Aliya ak Ndindee ñëpp boo ko limee daal da ngay dund waaye nag seen taxawaay moom ñëpp sëñ bi gis na ko xam na ko kon sëñ baa ngi gërëm ñëpp ma ngi sant rek ndax li ma wax léegi rek li fi matoon a wax sëñ Modou Ba la wax na bu dee ci ndigal bu dee gërëm mën a doon dafa tolloo bu sëñ bu dikkee ba toog boole nu ak yéen nu ànd ak yéen di liggéey ba fukki weer ak ñaar mat kon war na noo taxawaat seen kanam ñun tam sëñ Maaw Sall taxawaay bi mat na sëkk Abdou Aziz Lo mi taxawaay bi mat na sëkk Mbay Seck may jiite taxawaay bi mat na sëkk secrétaire baa ngi nii Abdou Aziz taxawaay bi mat na sëkk buñ tuddee ñooñu daanaka mel nañu tudd nañ ñëpp léegi nag li ci des mooy ñu gën a góorgóorlu te jàpp lii li sëñ Moustapha bu def da ngeen di déglu bu baax sëñ Moustapha dafa wax ne ñu gën a góorgóorlu gën a jàpp lii gën a booloo nekk benn lii ku ci duggutoon dugg ci ñaata yoon la ko Cheikh Sidi Mokhtar wax ku ci bokk da ngaa war a ñëw nekk ci biir liggéey bi waaye ci laa bokk bu ñu wootee nga wuy si kese bu bis bi ñëwee nga dikk wuy si bu weesoo kenn dootu la gis ah déedéet loolu du bokk mbir ku ca bokk te bëgg mu jëm kanam buñ gestoo dañ lay gis buñ laajee da ngay jox te dara lay sëñ Bara nit gis nga nag te fi nekkat ñàkk cee bokk bu tee yi fi yegg fa mara yegg ndax man wax daa leen ko démb nee naa leen yéen ñii ñëpp bu ngeen laajtee ku ne ni joxe woo dara bis bi lu mu laaj mën naa ko jox ndax sëñ Bara jar na ma ko am naa aji sa ngi nii démb nee naa ko fu ngeen jëm ma jàng te noonu laa bu ko defoon noonu laa ko jox kon nag ñàkk cee bopp soxlawuñu ay jël alal jeeg yooyu sëñ bi soxlawu sëñ bi li mu soxla mooy ñu xam ni njabootu sëñ Bara ña nga nee àndandoo nga xam ni ku dawoon wuti leen bu leen di aar xam nu mu leen di aar waaye ku ne fa lay jëm fenn kat boo karee kee ñu wuutu la ca kee loolu yi lay bañ moo tax mu bëgg ngeen àndandoo boole seen bopp nekk benn te jàpp lii ci jàpp ci ngeen am nag léegi bu ngeen am moom jëratul ma leen ci wax dara mënu ma cee wax lu kawe li mu bind te sëñ Modou Bara wax ko leen kenn mënu leen cee wax lu féete kaw loolu kon ngeen xam ki ngeen am kan la ki ngeen am ku mu bokkal xam nga kii ku mu doon ku waxuma daal ku mu bokkal laa wax xam nga kii kan la kon kooku ku ko yàlla jox ci biir kër sëñ Touba da ngaa war a sant yàlla te xam ne boo doon rëbbi sooyoo bu doon da nga doon ndiir wax nga sa ñaari loxo nga tëdd bu doon da nga jiiroo li ñu doon ngay wax ngir wax ci ba ñaari loxo moom nga def bu nit ñi tibbee benn loxo ñaari loxo nga tëdd boo doon rëbbi itam sooyoo koo yaakaar sëñ Bara ci biir kër sëñ Touba doy na sëkk sant yàlla na seen cant bi ngeen def seen bopp dong ngeen koy defal ndax li leen yàlla defal kenn mun yaakaar sëñ Bara kenn mënu koo delloo suñu borom mu lay tànn la boole ci njabootam kenn mënu koo delloo suñu borom kon ngeen góorgóorlu bu baax gën a booloo gën a àndandoo gën a jàppante dafa am kilifa boo xam ne ku ko am làbbule rek moo la wax Cheikh Sidi Mokhtar mii ku ko am muy sa kilifa xam ngeen ni li ko tëral ci pénc mi du lu yomb de pénc mii li ko fi tëral du lu yomb te ba nga ni si li mu defal sëñ Touba amul guy mën laa yaakaar keneen laa yaakaar li mu defal ci lislaam xol boo dem tamit xol bu baax dañu defal Cheikh Sidi Mokhtar tey tam du loo xam ne da koo lijjanti de du ay arrangement du lijjanti duy buux nit dara du yooyu liggéey la
du yoon liggéey am na loo xam ne kenn du ko fexe fii mu tëdd fexewu ko fii mu tëdd nii du pexe lii ko yàlla defal ci toogaay Sëñ Tuubaa gi du pexe Sëñ Abdou Khadre nee na xaw ma jàmbaar kuñ dimbali laa xam Cheikh Sidi Muxtaar mu yàlla dafa dimbali te ci kanam ñëpp la nag kenn mënu ko weddi foo xool gis ko foo laaj mu daj ko foo déglu dégg ko kenn mënu ko weddi loo ñetti di nga ne Sëñ Sidi Muxtaar jàmbaar la waaw boo ñaan ba ñetti du tee nga ni Sëñ Sidi Muxtaar jàmbaar boo koy wax doo ko tey ndax jëf moom da nga koy gis ak bët mbaa nga dégg koog nopp wala nga fekk te yaakaar naa lu nit doon ndaw fii mën naa joxaat ñu ne lee moom sëñ Abdou Lahad sama waajur daf daan wax ni dafa am ci njaboot bu ñu ma àndaloon dem ba ca jumaa ji mu ni leen boo nee ku fi def lii ñu ni sëñ ni leen ku fi def lii ñu ni sëñ Tuubaa ko def mu ni saa boo taxawee ci barab ñu ni ku fi def lii ñu ni sa maam ñu ni ku fi def lii ñu ni sa baay nga taxaw ñu ne la loo def yow ngay welaxali bët nee na gor su ne war na boobu mooy saa boo xoolee ci sa kanam ni sama maama def lii xool ci sa bijoor ni sama baay def lii boo xoolee ci sa càmmoñ neel maa def lii ndax sa baay daa def bàyyi bi sa maam def bàyyi bi yow it da ngay def bàyyi ci say doom loolu mooy ngeen téye nii kon ngeen góorgóorlu bu baax te fonk nag surtout jaamu yàlla fonk liggéey fonk booloo nekk benn fexe bay lekk la sëñ Modou Ba wax na ko léegi de bis a ngi ñëw boo xam ne kenn ku ne sa bis doo ko bokk ak kenn gis nga nag wi moom tëdd nañ ko ba saam ko bu noppi kenn ku ne bu doo fexe ba sab saam doo ko yem kenn du fabal kenn du saam waaw connexion bi tey fu mu jeexee nga am la yem crédit bi fu mu jeexee rek nga am boo nee képp at mi daal saseel nañ la crédit waaye yaa xam noo koy woote waaye fu mu jeexee rek am la dem loolu mooy ko matal danga def kon ngeen bàyyi nit ñi nag moom boo nee dee rek kenn ku nekk ngay ngi pat-pate ak waaye gis nga mënut a ñàkk téeméeri at junniy at juróom-benn junniy at boo ko dundoon danga dee mënoo fexe ba doo dee boo fi yàggee danga dee boo fi yàgguti danga dee fexeel ba booy dee nga dee ci lu neex yàlla kuy ñaan da ngaa war a ñaan booy dee ci lu neex yàlla waaye yàgg fi te dee ci lu neex yàlla neexul yàlla amul benn njëkk te nit lu ñu bañ dee fekk ko ca bu mu ca nekk kon ngeen góorgóorlu ci booloo nekk benn yéeneente jàmm nangoo jàmm yàlla nangoo liggéey loolu daanaka fekk li leen ci kanamu sëñ Moustapha waaye ndénkaani sëñ Bara yi sëñ Modou Bara wax na ko ci léegi wax na ko fa mu ko bind fekkal na leen loolu nag dañ koy fettali ci kanamu sëñ Moustapha rek kon ngeen gën a góorgóorlu te fonk bis bii nag fonk bis bii te xam ne bis la boo xam ne daanaka ni màggal ak Tuubaa toll ci yoonu murid bis bii noonu la war a toll ci njabootu sëñ Bara yi tam ndaxte fekk bis bu ne am na ci yoonu murid waaye santale leen ma yàlla di sëñ Bara di sëñ Tuubaa wax yéen itam ngeen jóg ni njabootu sëñ Bara nañ ànd sant le Cheikh Sidi Muxtaar yàlla loolu itam yaakaar naa ni amul bis bu gën a koy boobu ci kon ngeen fonk ko te téye ko te jàpp ko te bu delloo te ñëw ñu fexe ba nga xam ne lii day teel sëñ Modou mais mën a jël temps bu mat sëkk wax li mu bëgg a wax sëñ bi itam ñu bañ koo téye ci base bi ba heure bi jot ci koo xam ne ca ngoon nga war na loolu itam ñu ne ko yéen ñi yore comité organisation bi loolu ngeen xalaataat bu baax ko toog te xam ne am na loo xam ne lu mën a ñàkk la parce que lii waroon na bi ñu julli timis mu jeex waaye bu ku nekk toogee kenn diw defut te base ba du ma dem loolu du organisation fexe ba nga xam parce que fi ne sëñ Modou mii dafa jukki rek waaye mbooleem li ñu doon wax na mu ko waroon na saraat ni mu ko war na développé ba ku ne nga xam ne loo jàngadi mu dugg ci sa nopp àggu ci daanaka li mu wax lépp junj loo ci dégg itam day fekk nga xam te dara wala ngay borom xel baa nga yàgg fi tuuti rek mooy tax nga xam te dara waaye ni nga ko war a déggee sax na nga ko war na saraat dañ dégg ko te loolu lépp temps bi sëriñ bi itam temps bi tax na même ñun ñii di wax nii li ko bëgg a waxal lépp duñ ko mën a wax ndax toogaay bi yàgg ci gàttal daal sëriñ bi mbooloo maa ngi nii toog sa wajur woo daf daan wax ni am ku du nàmpam day fori ba ñëw bu xoolee doom ñu rek
na nga leen xool moom boo ko fi jógee sa biir fees dell ba doo soxlaati keneen dara bay taxaw ci bunt kër waaw te itam yéene nañ ko mbooloo mii nag ndax ñun moom man damay wax ne man buñ ma tuddee woon keneen sax boo muytuwul ma changé sama tur yàlla ma dimbali ba kon dañ ma tuddee ma sëñ Bara rek waaye buñ ma tuddee woon keneen moom boo muytuwul danaa changé yàlla tuddee gi ñu ma tuddee sëñ Bara moom man damaa jàpp ne yàlla ma ko dimbali ndax sa wàllu tuddee la keneen nga di ko changé xam nga loolu mën naa ñàkk loolu la ma yàlla dimbali ndax buñ ma tuddee woon neen damay changé moom foofu rek Ahmadou Lamine lay tudd moo tax man looy wax lu ne ba ni sëñ Bara moo xam si mbedd la moo xam lu ma dégg man moo ne sëñ Bara rek man pare na waaw moo ne sëñ Bara rek pare na bu ma ko deful lu may def kenn ku ne yaa nga yor sa am na ku ne yaa nga yor sa nen di ko wëndeel am na nen yoo xam ne sëkki nañ ko omelette nekk fi def sëñ Bara ay nenam omelette a ngi ci am na nen yoo xam ne xott la boo ko bëggoon omelette tey boo sottee doo ci tus dañ koy bënn xott ko ba pare dëpp ko rek mu ni ñu mu nga dee dem nen la dara du dara te sëñ Bara moom li mu yor dara ci dugg dara ci dugg foo juddoo Touba foo juddoo nekk sëñ Touba foo juddoo fii Touba ji nekk fu la ca fekk keneen nga ne amul ku ko mën a lesu kenn ni mënu koo lesu li ko yàlla defal moom la ko yàlla defal waaw moom la ko yàlla defal te nag ak nu nit mën a may itam yow gis nga ko baax nga dëkk wala nga fekk moom du loo xam ne dañ koy fentaka du ko ak de sëñ Bara weesu na foofu ay mbiram kenn la asaka ja sax fi la jotudu si mbiri sëñ Bara bu fekkoon tey dangaa day saa nga génn ci fukk ni mooy asaka bi fukk yooyee ñun yëggaguñ ci waaw fukk yooyee yëggaguñ ci fii bi mu fii dëkk dañ ñëwoon ko fi bay dee nga xam ne sàmm si keppatu ne mu ñëw fàkk ko ba sëñ si bu taal ma ko wax ci làmmiñam séeréer waaw mooy li lay jox firnde ci sëñ Bara mooy bërëb buñ nee ku fi bay dee nga ñëw dëkk fi ñëw bi nga fi dëkkee itam ku fi ñëw tey jii amul benn quartier booy dugg ci Touba di fa gis loo gisul ci guy mbind nii sëñ Modou wax na ko léegi ay bara defe na ay néeg bi na ay seen étage yaa ngi nii di daw leen ay ko dee tuuti moom te ña dem ñoo ko fi bàyyi ndax ngërëmul yàlla moo toll moom ngërëmul yàlla ni ko sëñ Modou wax léegi moo mel noonu sa am day yokku sa jom day yokku sa fit day yokku sa ëllëg itam day yokku ndax koo xam ne 1936 nga fi bàyyi ko amoo lu dul 46 ans ñeenti at ak juróom-benn nga xam ne ba mu fi bàyyi ko maa ko mag fi mu nekk nii dama tey jii boo ko séenee da ngay leen borom juróom-ñetti fukki at nga séen te dee su xëy ba ngoon tuddee su kooku ngërëmul yàlla rek moo mën la fii jumaa ji nekk sëñ Sidi Muxtaar nee na moom mbir ngi fi ne foofu la ab néegam nekkoon kon tàmpoon sa ngërëmul yàlla rek moo mën a am kon ki mu am ñëpp a ko bëgg ndax am na ñoo xam ne bu may wax ñëpp a ko bëgg dañ naan unanimité la xuma amul maanaam ku ñëpp bëgg amul waaye ku baaxul da nga dul bokk ci ñëpp ku baaxul day fële nga waaw ñi baax laa ku baaxul moom bokkoo ci ñëpp duñ naan ñëpp itam du caagi nag ku bon ak ku déedéet bu baaxul moom bokkuñu ci waaye sëñ Bara moom xol bu baax di nga ko bëgg ndax laa biir gi nangoo jàngale gi yaatu gi xam-xam bi koo xam ne dem nga ba dégg balaa bu jëm si ci jàmm bokk na ci li la génn àdduna doo ko déggaat feneen kon sëriñ bi daal li ma bëgg a wax lépp wax dëgg yàlla bari na waaye xam naa ni sonn nga ci toogaay bi kon mbooloo baa ngi nii ñaanal leen ku fi teew ren ji bu déwénee mu teew fi te déwénam dàq ren ji te mën nga koy itam nag ndax sëñ Bara te sa jikko rek man na loolu waxuma ay sëñ Sidi Muxtaar ay yoon jikko jii nga jikko woo man naa wàcc yàlla ne loo bëgg man na
ki ñaan moom bu génnee ci nit rek lu mu bëgg yàlla defal ko te yow mii ki ñaan nekkul ci te wallaahi man damaa wax ni ku ma ni yaay sama kilifa daf maa neex sëñ Sidi Moxtaar li ma defal man mën na xuuma sëñ Sidi Moxtaar li ma defal ku ma wax ne yow mii tiw sama kilifa daf maa neex ku ma ko wax rek damaa neex ndax ñëpp xam na sëñ Sidi Moxtaar ba mu may téye te sëñ Baara la lu fu nekk mu jaar faak man ba doon sëñ Tuubaa fu nekk mu jaar faak man ba ma ñëw fii tey kon tey du ma toog fii mukk nga doon sëñ Baara tax ma lay wax loo xam ne nekkul ci yow rus naa ko jomb naa ko kon doo nga lay ñaan yàlla na yàlla may fan bu yàlla may la wér ba li nga bëgg a liggéey ànd ak mbooloo bu yëpp nga liggéey wax naa ko waxate ko Cheikh Bara nga ci sama kër di ànd ak Moustapha sama doom mais ma da am soxna Moustapha moom ma la tudde man sama kër yaa ma ni téye kon lan boole bu tey waxuma yàlla mi nu boole waaye sëriñ bi daa ñoo boole waat ndax ñaata yoon loolu sëriñ bi woo nga ñëw mu jox la enveloppe ñële dem leen bërëb sàngam nga yëkkati ko joxaat ma ci kanam sëriñ dafa am yoo xam ne jëm sax dugg yàlla xam na waaw am waaye nag dafa am ay ñu réer ñoo xam ne day baax léeg-léeg nag nga am ay façon nga ay xeet yu ndaw nga sànni leen ko moom bu leen gaañ waaye nag mu wokk leen du mën a ñàkk léeg-léeg ndax dafay am loo xam ne soo koy wax tey ci sa kilifa nga am na ñeneen ñoo nga xam ne bëgguñu koo dégg feneen lañ koy féetale waaye da ngay teg mbalaan ni ñu koy tëral ba pare ba boo dañee ko naa fekk bu ko bëggee wet du ko mën a wet sëñ bi lii rek la ñoo ngi lay jégalu bu baax te sàkk nga ñaanal borom daayira bii de lu ñu leen defalul dañ koo ëmb lu ñu defalul sëñ Bara dañ koo ëmb ndax kër yi yëpp ku ne daayira ba ko nekk bu Mbàkke Kajoor ñëwee la war sa kër yaa koy def bu beneen bis amee ci biir dëkk bi itam la warte kenn ku ne bëgg nga sa kër jiitu këru ko des te loolu la sëñ Cheikh Sidi Mokhtar bëggoon loolu la sëñ Abdou Aziz bëggoon loolu la sëñ Modou Bara bëggoon yow mi fi toog tey jii di sëñ Bara itam loolu bëggoon kon nga ñaanal leen ñu gën a dëgër waaw te ñaan bi du jafe ñaan du ñaan boo xam ne day jaray dugg xale ak yow de ñaan bu yomb lay doon taman na asalaamaaleykum wa rahmatulah. ay jërëjëf Mbacke Mbacke mën nga ko def ko ñaanal ñu ñoo ngi sant Baye Ndiogu Diop ak mbooleem jàngkat alxuraan yi daara yëpp ñu ngi leen di sant Serigne Cheikh Sall ak mbooleem jàngkat xasida yi fépp nit nekk tey dégg suñu kàddu nga taaloo suñu loxo kon seetlu yi ñu xaar tuuti. kon liñ doon sàkko am nañ ko sëriñ bi nee na joxe na ndigal fukki fan ci gàmmu fukki fan ci rekk gàmmu saabu ak seetee ñu xam ne mooy bisu cantu sëriñ Bara na ko ñëpp yu baale ba ba bub tiwi woon insha allah fukki fan ci rekk gàmmu insha allah comme ni ñu xamee ne tamxarit fukki fan la ak ñaar xam ne tabaski fukki fan la wala juróom-ñeenti fan nañ ko xamee ne fukki fan ci rekk gàmmu mooy doon cantu Cheikh Mawlana Bara Mbacké da bu ñëpp di waajal na góor ak jigéen mag ak ndaw